yàlla ñu bokk wax jërëjëfe Baye Amadou Camara dëgguma dara de tey bisu ziar day war a ëpp doole sax pôl yi li ñu ñuy dégg dañ yuuxu ci kaw wax jërëjëfe Baye Amadou Camara sante nañ ko ci lu làmmiñ sante nañ ko ci lu xol ban moo des nag mooy dëgg dëgg ruum ñu bokk wax jërëjëfe Baye Amadou Camara Karaama Baye Soumane jege texe bi ñi nga xam te am nañ ko ndolal ci bis bi ñu ngi sant yàlla bu baax bañ yàlla maye jëmm ju mel nii ñu ngi gërëm yàlla ba mu ñu tàggatalee wurus bi nga xamante ni foo ko wër ci xaalam bi doo ko fa gis Sidi Moolaay Baye Soumane jox ñu ko ci mbaaxam ak ci tabam ci teddam mu nekk li nga xam ne du ma ne doggat la ci moom mais siru la ci moom mu teggal ñu ko ñun waa Jaxaay kon da war a sant yàlla bu baax parce que dañoo am lu kenn amul lu nit di daggaay àll di ko uti ñun soxlawuñu loolu am nañ ko fii boo ñu fekk siwul fii bokkook ñun wallahi ñun jël ñu dem feneen sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar kàddu gi daanaka sa xarit bi ak soppe yi wax nañ lépp mënta ñàkk nag parce que bu ñu nee xarit moom xataa yàlla ba mu dàqalee boppam ndey ak bàyyi dafa samp xarit kon boo ne diw sama xarit la kon am sikk war ko jox wàccu waayam Seexu Tijaan daf ñoo wax ni ku bëgg sa sëriñ bëgg ko ko bañ bañ kon bu ñu gisee nit ku mel ni Oustaz Mamour Sène ci sëriñ bi wax dëgg yàlla war nañ ko bëgg war nañ ko fonk parce que baatu xarit dafa nekk li nga xamante ne lu doy waar la xarit ni ku nekk war na toog tout le temps di ci séeru la mooy xarit boo andee misaal ci guro rek boo ko xaajee doo gis bii xonk bi weex de bu xonk bii bu xonkee rek bi nekk xarit ba rek morom ba ca morom ba nu mu kee mel lay mel te xarit mooy koo xamante ni bu déggee sa jëw bon du la ko eggee day joxe bakkanam boo ko déggee baax na boo ko déggul baax na kon ñu leen di ziar bu baax Oustaz Mamour sa bisu xarit bi ginnaaw bu ñu sante yàlla nag samay mbokk taalibe nañ farluwaat dëgg-dëgg ci sëriñ bi parce que boo la xoolee nit ñu fi toog kàddu yu ñuy seede ci moom ak mbëggeel bi ñu waxee ci moom kon ñun naka lañu war a mën a mel sëriñ bi am na li nga xamante ni man gisuma ko fenn ci histoire Sénégal wala feneen parce que demoo Njaay la fa sous-préfet def lan passation de service fan la ko defee loolu est-ce que bàyyi am na ko kon ñun bokk taalibe bi war ñu ko defal ginnaaw ku am lu kenn amul da nga war a mel lu kenn melut bëgg alal wala bëgg liggéey bu ñu tax ñu fàtte li ñu ànd ak sëriñ bi am na slogan bu ñuy faral di wax loolu erreur la te sëriñ bi xataa nag waxuma bu kenn liggéey mais buñ topp liggéey ba fàtte yàlla te yaakaar naa jaamu yàlla bu gën a kawe jaamu yàlla yi gën ma leen ko xam ngeen ko parce que sëriñ moo dog suñu buumu kiiraay suñu diggante ak suñu borom kon ñun naka lañ war a mën a mel bépp mbir bu ñu fi samp rek kenn waruñu see ëppale kon loolu laa leen di ñaax léegi ñaax sama bopp di wax ne tey kàddu gi du mën a sori ci côté boobu parce que Oustaz Mamour daanaka am na fu mu dugg am na lu mu wax mais du ñàkk nañu gërëm dañu gërëm de ñoo xamante ni du mu ne ci bis bii lañ leen di gërëmee ci ay bis xataa bis bii sax day waroon toog décorer leen ci bis bi ci kanamu nit ñi mais tamit dinañ gërëm
ñi nga xamante ne def nañ ci bis bi mooy ñan ñi nga xam ne yëkkati nañ seen alal ci li nga xamante ne kenn joxe woo ko ñu def ko ci bis bi parce que taaliba amul lenn dul sëriñam bàyyi man tey dama kontaan ziar bi amul dama kontaan mbokk taalibe yi ni ñuy fogloo bis bii ziar yi fi doon am yëpp neex na mais bii benn du moom mais xam nañu sa mbaax ak sa bëggal yu baax la est-ce que xam ngeen ziar bi sëriñ si boobu moo ko def xam ngeen loolu sëriñ ñu xaaruñu de te bisu tay bi moom moo dafa waroon toog ñu ànd ko lépp màngal ko lépp ci xaalis ñëw teg ko ci loxo mais dafa am benn baat bu mu ñu wax te mu ngi si jàngal mu ne moom baayam lay liggéeyee yéen a ngi dégg loolu ka mooy baayam pag ana baayam kon ñun xamuñu ko de gisuñu ko comme que moom moo toog fii ne moom baayam lay liggéeyal kon ñun war nañ posé suñu question bopp ne kam mooy baayam wala ñu dem ba ci moom ne ko sëñ bi wax ñu kam mooy baayam wala wax ñu ci lan mooy baayam kon ñu ngi gërëm képp ki nga xamante ni sa dërëm dugg na ci parce que te ñëpp la seen dërëm dugg fi ziar bi nag lii lañ ci gën a soxla te lii lañ ci gën a bëgg mooy lan jox sëriñ bi addiya kon sëriñ bi li lañ dajale woon mu nekk li nga xamante ni lu tuuti la su ñun tamit lu ñu xeeb la mais xam nañu yow lu la waay jox nga yóbbu ko foo xamante ni parce que jëmm suuf bu tedd nga bi nga xamante ni dafa waaye jëmbat day meññi te suuf su baax su jëmbatee gerte du la delloo benn am fukk la lay wax yàlla fukk la lay jox mais moom dina la jox lu ëpp loolu. alhamdulilahi rabbil alamina na ñëpp wax alhamdulilahi rabbil alamina gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah tey lu tax ma utiliser baat boobu dama leen ñaanal jàmm joo xam ne ñooñu àjjana dañ koy ñaanalante wala xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy ñaanalante tey ziyaara bi ziyaara ndolal la ndax ziyaara mooy ziyaada li ngay dóor mu jëm ca miir bi te air bi bëri sa kaw lay dellu si wat te yàlla moom du tas yaakaar benn jaamam nag bu jublu ci moom te yaakaar ko te yaakaar bi dëgër yàlla du tas yaakaar boobu ñaari jullit rek bu ñu amee pas-pas benn mbir jubaliku rek yàlla du tas seen yaakaar waxuma la ñaata mbooloo ñoo fi ne kenn rek pas-pasam bu wéree ziyaara bi doon ziyaara yàlla rek a tax ziyaara boobu yóbbaale na mboolem ziyaara yi kenn rek laa wax bu pas-pasam dëgëree mu ne sama ziyaara yàlla rek moo tax mu koy def te yàlla rek a tax mu koy def ziyaara boobu yóbbaale na mboolem ziyaara yépp te nangu na kon sunu kàddu mbégte la ak kàddu ñaaxante ak kàddu gërëm bu ci jiitu nuyu nañ suñu nijaay jóge ba yaraax muy kaw mama si moo toog noonu sa wet mu jóge ba yaraax nekk mag ci famille bi ñëw teew fi ci wàllu ndey sama nijaay moom xam ngeen ko Sall ci hadra bi la bokk tey dañ koy présenté en tant que mbokku taalibe ci hadra bi waaye ki teewal famille bi tey sama nijaay ji la di nuyu sama ween ci baay muy gañoog baay moo fi toog léegi man maa ko téye bu dul woon loolu dina fi def yoo xam ne yu reetaan lu waaye yooyu xaala ko yóbbee mu def ko ndax ku yàlla may lu mayul kenn boo amul tuuti rek da nga def nit ñi nañ lay xoolee te waaye yooyu yëpp ci xeetu sant yàlla la bokk di gërëm mboolem ñu bàyyi seen itte ñëw ziyaara bii te ziyaara rek yàlla rek a tax ndax yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu génnee àdduna dafa am koo xam ne saxaaba la muy Abi Hurayrata dafa fekkoon jullit yi toog ca kaw marché ba
mu ne yéen jullit yee ngi toog fi te ñu ngi séddoo miraasu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca bar jàkka ja daw leen ngeen jëli ci ndax ñu ngi séddoo ay teraanga ñëpp bàyyi seen itte daw utali marché ba ca jàkka ja fekk ñu fay waxtaanee diine lislaam di fa waxtaanee ak mbaax di tudd yàlla mu ne lii mooy ndonog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu bàyyi ci kaw suuf. kon ndekete diine islaam ay jullit buñ toogee di tudd yàlla rek bokk nañ ci ndonog lislaam lañ yonent bi indil. ay jullit buñ toogee di waxtaanee ci alquran jël nañ ci ndonog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mooy bàyyi ñëpp moo tax ñëpp am cër ci moom ñëpp am cër ci moom. boo jàngee alquran rek am nga miraas ca ndonom boo jullee am nga miraas ca ndonom miraas nag ñëpp a ci xalaat ak alal waaye nag ak yiw moo ci ëpp doole. moo tax képp ku ci def li yonent bi doon def rek am nga yiw ndax mooy bàyyi ñëpp. gannaaw guñ sante yàlla bu baax di julli ci yonent bi di leen wax ne jotaay bii jotaay bu yàlla gërëm la bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm la bu Seexu Tijaan gërëm la képp kuy mag bu baax gërëm nga ko ndax mission mag ñi leen rek la woon moo leen taxoon jóg mooy màng nit ñi delloo leen ci keppaaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moo nekkoon mission mag ñi leneen lu dul loolu jàppal ne keneen moo ko ci woote waaye mag ñi woote wuñu loolu. islaam lii la fekk baax kuréel boo dem gis fa ay jullit yuy féewaloo man fii laa bokk wala fële laa bokk jàppal loolu nekkul dëgg ndax mag ñu baax ñi daan nañ tuddante ay doom di séddalante di demalante di waxtaante di génne ay secret di ko deflante seen biir. yàgg nañ tëju seen biir te buñ génnee kenn du ko wax xanaa ko dëgër fit mooy génn naan secret bi la mag bi joxoon secret bi la mag bi joxoon waaye mag ñi daawuñu wax ndax ñu amoon ak kóllëre lañ te am ak kersa te am jagleel boo xam ne yàlla bu leen ko may dañ koy kersoo wax di ko kañoo kon mag ñi yàgg nañ suturalante waaye bu ñu demee ba jamono islaam tollu fii nit ñi di féewaloo di xaajalante di am fu ñu teg seen tànk dañoo war a xoolaat seen bopp kon lii mooy diine islaam bis yëpp bisu yàlla la bis boo mën a sàttant ngir tagg ci yonti yàlla Muhammad wala fàttali nit ñi ndax yonti moo ñu wax même bu dee benn xaaya joti leen ko kon joti leen ko kon kenn amul ngànt bañ a jotali mbaax kenn amul ngànt bañ koo jotali surtout jamono biñ toll jamono boo xam ne internet bi jaxasoo na réseaux sociaux yi yomb na dof bu jot wax ku yeewu wax may nañ opportunité kenn ku nekk dina jot téléphone am wax di nga gis koo xam ne kooku ayoowul sax wax téléphone mu yore internet yore téléphone am wax joo xam ne ku ko dégg taf ci gémminam waxukaay yomb na te dof yi bëri nañ te ñu bëri si ñoom bu ñuy wax dañuy waxee ci kuréel diine islaam waaye boo toppee ba topp di nga xam ne ndekete kii ku waroon am place ref ne fa mbaaw la am na yenn maqaama yoo xam ne dina ganese waliyu yàlla boo moytul tuuti da nga wax joo xam ne dañ laa war a yóbbu dalal sa xel wirda jaamu yàlla yàllaa ñu ko sant ndax moo ñoo tudd leen yàlla nu mu gën a bëree gën a bëri nag il faut nga utal ko lim pour nga mun ko takk ba amul lim takk bi du bëri kon ñun ñi tuddee seen bopp axlu suufa wala waa tasawu nañ sant yàlla ndax am nañ turu yàlla bu ñuy lim di ko tënk di ko mottali kon nañ sant yàlla ci loolu di waxaat ñun ñëpp dañoo war a doon exemple ci àdduna bi fan yu gudd baax na waaye jëf ju tax ñu lay topp moo gën ndax yonti yàlla Muhammad ak firawuna ko ëpp fa ay at waaye yonti moo ko gën dund lu waral loolu mbaax bi mu fi samp firawuna ba tey ku ko tudd da koy xas lu waral loolu mbon bi mu fi bëggoon samp kon yàlla ñu yàlla musal ci loolu sanguy jigéen ñi maa ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen wax na kontaan naa lool seen teewaay bi ak seen itte yi ngeen bàyyi yëpp ñëw toog jàkkaarloog ñun ndax lii rek dafa neex tudd yàlla
bég teel rek a tax jotaay diine bu ñu toogoon di waxtaane ci yàlla rek yiw boobu kenn xamul nu mu toll kon ñu sant yàlla ci loolu di nuyu sama papa yi ak sama nijaay yi ak sama xarit oustaz Mamor ak sama xarit Baye Jibi ak Seck ndaanaan bëgg Bàmb di nuyu Abou Dieng depuis démb ba léegi mu ngi fii ak sama xarit Ahmad Tidiane gëj nañ laa gis waaye gis nañ la kontaan nañu di nuyu Babacar ak mbokk bu baax bi di nuyu Fidèle Info ak kilifa gu baax bi ñëpp daal maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant ak waa yëmbal yëpp gis naa leen fi yàlla na yàlla taxawu leen yàlla na yàlla sàmm leen ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax joo xam ne nag fii nag maa ngi jublu ci mbokku taalibe yi di nuyu Baye Pape Fall ak Baye Doudou Sarr maa ngi bëgg a waxtaan ak samay mbokku taalibe di leen laabee biir ci li ñu bokk di leen laabee biir ci li ñu àndoo boo leen gisee ma ne Baye Am lay xitmal lan moo tax ñu ànd ak Baye Am est-ce que Baye Am bi Bouba Camara muy baayam Oumou Sy muy yaayam mooy tax ngeen ànd ak man déedéet ndax kooku jarul topp doomi aadama la comme yow juddoo comme nit ñi ni ñuy juddoo kooku jarul topp waaye dafa xam fu mu jaar ñu def ci moom li tax yàlla bind doomi aadama mu xam ko di ko topp di ko xormal roy ko ba am ci ngërmandeg sunu borom ngërmandeg boobu la ñuy topp nag moo tax ñu ne la barke kan moo mës a gis barke jàpp ko ak loxo amul barke du jëmm waaye fu mu rogalaat ñu xam am lu fa ne bu ñu waxee Tiwaawoon kan la ñu xalaat Seydi Alaaji Maalik Si te pourtant moomu ko sanc ko bu ñu waxee Bawol ku ñuy xalaat maam Borom Touba bu ñu waxee Kaolack ku ñuy xalaat Baay Ñas bu ñu waxee Limaamu Laay mii lu ñuy xalaat Yoof Ndakaaru lu waral loolu barke gis nga barke mooy dugg ci bërëb soppi ko ba bu ñu tuddee mbir ma tuddaale ko waaw dinaa leen leeral benn feebar bu nekk ci mbokku taalibe yu bari di bi jàppoon yu iblis yàlla daka bind fépp fuy suuf iblis jaamu na fa yàlla iblis amoon na pouvoir boo xam ne ci yàlla pouvoir bu rëy la ci jaami yàlla yi yàlla natt ko bis bind mbenn mbindeef bu ñaan aadama bindee ko ci ban buy kalkali ban boo xam ne day sàbbal yaa xayyu yaa qayyuum mooy kiy dund di dundal yàlla namm ci moom noj ko ci nar ko ci taxawal ko muy aadama ne malaaka yi dama leen defal examen balaa ñu xegg ci loolu il faut ngeen sujjóotal sama ban bii malaaka yépp nangu waaye iblis xam nga lan moo ko tere sujjóotal aadama maa fi jiitu man yàlla bi may bind maqaama bi ma am ban bi mu ngi nekkoon ci ban doo xam ne suuf la du dara yow man nga yónni ma dem jëli ji ko bi ma ñëwee indi ko teg ko sa kanam nga bind ko muy aadama nga bëgg a wax naa ko sujjóotal man mi nga bind bindee ma ci safara man mi nga bind bindee ma ci lépp luy nit du soxla maa nga ak moom yàlla ne ko man xam naa loo xamul sujjóotalal aadama mu lànk moog yàlla ñu signante contrat boo xam ne lim liggéeyoon da koy fayeeku ndax yàlla du tooñ jox ko ci cër bi ndekete iblis moomu jël aadama def ko faas def ko noon boo xam ne yaa ma jëlee ci maqaama bi ma amoon waaye dinaa fexe ba nga dugg fu yàlla di la mbugalee muy safara
moo tax doomi aadama bu bëggee xam kan mooy noonam principal mooy iblis waaye iblis boobu kenn mënu koo mucc ndax dafay indi ay exemple yu nróog maqaama bi te du loolu waaye aadama gis nga iblis boo mën xam-xam tuuti rek dina xam ne aadama yàlla bindee na ko ci ñeenti matière muy ngelaw suuf ndox safara ëppewu ko ñett kon aadama ko gën waaye moom safara bi mu jàpp ne moom moo gën aadama mu bakku moo tax yàlla ne ko man xam naa loo xamul su jotalal waa ji mu bañ loolu dafay dal ak mbokku taalibe da ngay jiitu ci xadra yaa sëriñ bi dong bi sëriñ bi di sol pantalon yéen ñaar ngeen ànd buy liggéey maçon yéen ñaar ngeen ànd bu muy menee baru yéen ñaar ngeen ànd yàlla di dogal jamono di soppeeku ndax yàlla moo mel noonu ci jamono di soppeeku bi muy soppeeku nag am na ñoo xam ne ñu ngay ñëw bi nga ñëw ñoom seen ñëw bi mooy tax sa ñëw bi mën a doon dëgg bu ñu ñëwee xam nga la nga njëkk a def li daloon iblis da lay dal boobu moytul bu la yàlla dimbaliwul maa fi jiitu woon sëriñ bi amul kóllëre sëriñ bi day defal ñee di ma bàyyi te maa nekkoon exemple baabul hadra bi buy metti man ak moom la woon laa ilaha illallah sëriñ bi ijaasal nit ijaasalul la nga mere ko ndeket sëñ bi am na loo xam ne yàlla dindi na lool ci moom muy kumpa ndax xam na loo xamul ku ñuy def loo bokkul kuy jëf di jëf mu ijaasal waaja nga mer xam nga lu lay mujjee dal génn ci xadra bi même bu dee sa jëmm mu ngi si biir xadra bi waaye génn nga ci xadra ilaayatum ndax iblis génnul yàlla waaye ci biir yàlla la ne waaye di nga nekk ci biir xadra bi waaye maqaamay iblis ngay taxawee te taalibe bu nekk war naa moytu loolu sëriñ bi bu ko yàlla commencé ubbi ak buntu wërsëg sëriñ bi daf ñoo fàtte ngay wax te yaa ngi fàttali sa njëlbeen njëw lan moo la taxoon jóg mooy yàlla nga bëggoon da nga war a poser ki sa question yow bi ngay ànd ak sëriñ bi am nga yàlla wala amoo yàlla boo amul yàlla dem uti ko boo ko amee sax ci waaye jamono mooy wëlbatiku boo xam ne boo moytul da ngay fàttali la takkeewoon ak sëriñ bi lan ngay mujjee wëlbatiku mooy mboosóoru àdduna bi muy teraanga yii te yii du dara yii ku gëmul yàlla sax da koy am koo xam ne xamul sax ku yonent bi te bokk na ci milliardaires yi kon yii du dara xam nga lan mooy pas-pasu taalibe mooy ngëm yàlla am tawhid maqaama bu mutti am te doo jaamu yàlla jàppal ne sa maqaama safara la jëmee wilaaye boo mutti am mu yóbbee la ñàkkaa jaamu yàlla jàppal ne rikkeeku nga tarixa tijaan bi nga koy jël dañu la waroo ko bàyyi ba keroog ngay dee waaye nga egg ci yàlla da nga bàyyi nga ne dee naa ngir lan deewu ba maqaama nga wax waaye deewu zaahir te bi ngay jël tarixa tijaan si zaahir nga taxawoo baatin dañ laa laaj ndax tàggu nga sa ndey nga ne waa tàggu nga sa baay nga ne waaw ñu doog la ko jox ci ndigal muy kóllëre heure boo feccee kóllëre boobu xam ngeen ku fecc kóllëre du doon waliyu heure boo waree wasifa wala war a laazim nga fecc kóllëre ñàkkaa laazim ñàkkaa wasifa jàppal ne génne nañ la ci daayratul imaan imaan boobu soo déggee moo ko mooy daayiratu boo xam ne daayiratu ñuy fecc kóllëre ndax fecc kóllëre ku koy def amoo imaan kon ndekete ñun war nañu respecté wasifa de war nañu respecté laazim de war nañu respecté julli juróom la moo tax ñu may ziyaara nee nañ bàyyaam bi ñuy ziyaara dama koy ziyaaraan dëgg la ndax damaa bëgg mbaax te damaa bëgg ndolal li ci des nag mooy nañ takkaat suñu tànk yeesaat suñu jàjj gabar yi ñu takkaat ko bu mu dëgër yéegaat ci kaw
gis nga détails yi nit ñi di dégg yooyu ay détails la ndax dee rek ay dëgg yi ngeen di dégg yëpp yooyu ay détails la diw am na lii diw mën na lii diw def na lii diw def na lii loolu du dëgg ndax dund bi fen la dee mooy dëgg kër goo xam ne da nga faa war a dem te war faa fekk yóbbal boo fa yóbbul dara doo fa fekk te amul sikk dañ fay dem kon lu ñu war ku bëgg a fayeeku ca banque ba da nga faa versé am numéro compte sax taxul nga am dara foofu il faut nga versé fa yàlla balaa muy lebal sax il faut nga jëf ku lebal yàlla ñu ne mu fay la waaye banque balaa nga fay dugal ñu defal la prêt il faut nga am loo fa dugal zaahira ngoog yow amoo caution ci yàlla doo def lu baax doo wax lu baax doo juf lu baax ku baax sax nga xaw ko noonu wax dëgg yàlla pour nga am mbaax day jafe te dañ xam ne ñun ñoo war a defar adduna bi instant bi fu ñu toll nii adduna bi jaxasoo na te ñun ñooy ndaw yoo xam ne ñun ñoo war a tegaat mbir mi ci yoon muy jigéen ñi muy góor ñi diine dafa am lu muy def ci nit mooy jomb naa def li jomb naa wax li mooy jomb nit ku ko amul rek jàppale yow ak mala yéen a yem kon lu ñu war mooy nañ fexe góorgóorlu jomba def lu bon jomba fen jomba wuruj jomb moo ñu yóbbee ci maqaama yuy egg ci kawe yi samay mbokk ziara bi yàlla gërëm na ko te yàlla nangu na ko te nangul naa leen seen ziara mbooleem ku ma fi mësoon def dara baal naa la mbooleem ku ma mësoon jëwu xol baal naa la mbooleem ku taxawoon ndax kat dañ ne man maay sëriñ bi yaakaar ci man moo tax ngeen ànd ak man kon war maa fekkante ak yéen ak motadi taalibe yi fi motadi rek lay def dafay juum di rëcc ñu koy jubbanti maa ngi leen di giñal ci yàlla baal naa leen wallaahi muy góor ñi muy jigéen ñi ndax ànd dafa metti te yàlla dañu ne xol noonu boroom la mbaax day teew sax sa xol dina la yóbbee ba doo ci dugg moo tax yàlla nañu yàlla musal ci xol boo xam ne dafay yóbbee nit ki ak mbaax mbir mi day dem biñ ko njëkk a tàmbalee bëriwul waaye nag tey bëri na te li ci kanam rawagul bët nañ dem ba kenn ku nekk ni gàmmu jaxaay lu Oustaz wax mu ne gàmmu jaxaay dafa am jagleel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la waaye ziyaara bi ñu ne bàyyaam la ñuy ziyaar bàyyaam mooy kan mooy bàyyaam kan mooy bàyyaam waaw bàyyaam kan la waaw xam nga yooyu dafa doy waar du waaji ngay gis muy romb nii di dem du waajooju de du waajooju ngay gis yenn saa mu toog ci buntu kër gi du waajooju ngay gis muy xuloo yenn saa de du moom de du kooku de kooku jéggi na kooku altine bi maa gént yuntu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëween boo xam ne ñëween bu rafet billaahi wallaahi taala ñëween boo xam ne dafa rafet moo la sànq bi sikarkat bi di wax yonent bi ñëw na fi mu ne njool Makka ñëw na fi dafa maa xaaloo ma ne waaw connexion yi doy na waar de connexion yi doy na waar waaw xam nga dafa am yoo xam ne yàlla moo koy jagleel loolu du mbiru wir la du mbiru waaye ngërëmande ku yàlla gërëm moo la yéegee ci maqaama boobu nañ góorgóorlu rek gis nga nekk leen ci la ngeen war a nekk ngeen def seen devoir doogal laaj seeni droit balaa nga wax allahuma defal li nga war a def loolu laa leen di conseil di ko conseil sama bopp te xam ne mbir mi day dem ci kanam oustaz dañoo waxtaan keroog ma ne ko xam nga dafa nekk koo xam ne dafay wax te dama koy déglu oustaz Mamor audit bi nu mu bëree ci état bi ak gars yi nañuy woowee fond Covid bi xaw ma moom dafa ma bëgg nag oustaz dafa ma bëgg mooy laaju cax yooyu dama Covid bi kay état bi kay ku ci liggéey léegi li wax ba pare ma ne ko man de oustaz na nga dalal sa xel bi
man ku ñu woo ci Covid man bokkuma ci état man bokkuma ci man awma rapport lekk ma foog Covid ma ne ko dew ma fenn fu ma jëlee marché ma ne ko man yàlla laa nekkal te yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa nekk ma ne ko man lu ma am yàlla laa koy jox maa ngi leen di génneel ci yàlla aw ma compte banque aw ma dara waaye lu ma am yàlla laa koy jox su ma soxla laaj yàlla. am na yoo xam ne ñëw ma ko wax su ma ko wax dajaan du dëgg waaye yàlla mooy dimbalee ak jaam dara du fees sa bët lu dul sa borom loolu yàlla moo koy dimbalee ak jaam bëgg naa ci bokk te bëgg naa ñu bokk ci doylu daal mooy am billaahi wallaahi taala te man dama bokk ci ñu doylu ak maa doylu ndax li ma am doy na ma mu yàlla jàpp leen tarixa tijaan affaire yi neex na de jàpp leen tarixa tijaan ndax nekk na sirlu boo xam ne boo ko téye day roose sa xol bi defar ko ba doo xeñaan gis nga añaan yàpp sa bopp rek la nekk fi di merak di néewég yooyu da lay sonal yooyu problème la te kenn defu la dara di mer yooyu problème la nañ jug ci loolu te dund benn Anso dama kontaan bi mu la gisee Baye Anso kontaan naa trop bi mu la gisee maa ngi leen di seedeel de yàlla man dama kontaan billaahi kontaan naa te nekk naa koo xam ne bu ma kontaanee yonent bi dina kontaan Seexu Tijaan dina kontaan yàlla dina kontaan Baay Ñas dina kontaan kii dafa ne jege texe man weesu naa foofu billaahi wallaahi taalaahi barki Baay Ñas moom dafa ma sori woon anamu man li Baye Ousmane wax mu ne karaama Baye Ousmane xam nga karaama moo daj adduna bi karaama bu motee ci ki nga gis rek nga jëf fajal ko motul karaama mbaax dëgg mooy nga defal ko koo xam ne dëgg sa noonu la loolu mooy mbaax nga xam ne kii bu la tiree rendi la nga jël ay teraanga jox ko loolu mooy mbaax loolu mooy karaama ñaata nit ñoo mos ci sama teraanga te xaw ma leen waaye bu doon def jege rek mooy tax nga lekk ko kon day métti tur bu kawe la ma tuddee nag jege texe waaye karaama Baye Ousmane laa ilaha illallah lu doy waar la moo tax yàlla na yàlla dimbali ñu yàlla na yàlla taxaw leen yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla dëgëral leen yàlla na yàlla ubbi wërsëg yi yàlla na yàlla mottali ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam toogaay bi yàgg na waaye taalibe yi ñëwoon di ziyaare seen sëriñ moo waral toogaay bi yàgg nii waaye na ngeen xam ne li ci kanam roogul bët ba déwén danañ ko fekkee te danañ ko tal yàlla bu kët ak dee nekk ci ñun yàlla bu kët ak dee nekk ci ñun dafa am koo xam ne dafay ñëw di ma tàggu ne dafa bëgg a tukki ñëw ma ko wax bul tem waaye li ma gis ci moom bu demoon day dee billaahi wallaahi taalaahi maanaam dama bëgg a defal ma ñaan ndax daal dëgg te déposé na ma ñaan ci yàlla bu mu dem bi mu amul mu ñëw nag di jooy billaahi wallaahi muy jooy mu ne moom dafa mel ni amul wërsëg fay na lii def na xaalisam waroon na pour dem léegi lii ma noppi rek mu ne ko yàlla daal day def lu gën demul nag sama ñaan nangu na ci moom demul te kooku lu ci gën a doy waar moom benn la ci ndeyam dafay dugg sama néeg di wax ñu ne ma kii buy dem di dee xamul loolu ñëw ma ko wax barkaati démb am koo xam dañ ko fi indi mu doon rey nag lii oustaz a ko waroon wax waaye bàyyil ma wax ko bàyyil maa la ñaan biñ koy indi dafa doon rey nag
te ki mu doon rey du waru koo rey buuru gétt la waaw mooy nag boo xam ne bi yontu yàlla Moussa utloo woon mu ut ko rey ko nag boobu noonu la mel mooy dafa jàpp zone benn lu xal bi mu reyee nag bi tënku da ko tënku bi mu ko tënkee ñu tënk ko moom tamit dafa dawal rek ñu dawal ko bi muy ñëw fii maa ngi nekk ci daayira oustaz ñëw déema ne ma waa ji sonn ma ne ko du dee de xaw ma nag la yàlla naroon def waaye du dee bi ma ñëwee moo tax billaahi laa ilaha illa allah ku wedd may yàlla da nga xamul dara ci yàlla nee nga doo ko de kenn de wallaay doo ko de kenn bi ma ñëwee dama laal ci loxo bi wax ko wax yi may wax rek yi may wax rek mu dem wàcc lumbu deret la wàcc lumbu deret la wàcc ma ne ko yow buuse nga mu ne ma déedéet lu la xiir ci lii lan mu la ci xiir mu ne xaalis mu ne ko waaye mucc nga gis nga loolu te ki nga njatt du caax du gone de mag la kilifa ko njatt da ko doon ren yi dañ koo tënk xam nga tënk comme niñ tënkee nag bi lañ ko tënk moom lumbu deret bi gis nga bu wàccoon day dee waaw loolu mbiru sunu borom la loolu du ci man de man xaw ma sax lu ko def su doon maa ko defoon sama bopp ma def ko sama doom wala def ko sama nijaay waaye loolu mbir sëriñ bee ko def Baye Soumane moo ne ma ku la bëgg texe ku la nangul mbiram di dox mu ne ku la noonoo day dellu ginnaaw Baye am mu ne ma ku la noonoo dina dellu ginnaaw ba àdduna bi yërëm ko mu ne Baye am mu woo doomam ne ko yërëm naa ko noonoo kii ñun de ndokk bi ñu la noonoo bëgg la lañ def waaw xam nga loolu dafa doy waar te ay mbir yoo xam ne ci mbiru yàlla la loolu du dara yàlla li muy maye moo ëpp loolu léegi nag yéen góorgóorlu leen raw Baye am xam nuñ koy rawee tegu ci yoon bi yoon bi nëbbuma ko de wane naa yoon bi de tegu ci rek mbaax yéene ñëpp jàmm ku la yéene lu bon bàyyi ko boppam gis nga oustaz ku dul yow yaa koy raw xam nga lu waral loolu danga bëgg Baye am Abdoulahat dama toog keroog ma ne ko demal jàngi permis kii bu muy ñëw sekk bi ngay ñëw may xalaat damay ñëw ba ngay egg ci man may bëgg a wax demal jàngi permis nga jox nga nuyoo ak loolu ndax ay VIP ngeen war a doon da ngeen war a yor oto yu rafet kër yu baax barke du jëm waaye ku ko jege mu rotaat la ku bañ géwél baaxoo bare ku bañ jërëjëf Baye jege texe xam texe gis texe jege texe xam texe gis texe waa kay jërëjëf faaw ma jox la loxo yow li nga def faaw ñu jox la loxo yal na la yàlla dolli jàmm yokk say xéewal na ñëpp wax Baye am yàlla na fi yàgg tawel Baye am yàlla na fi yàgg tawel Baye am yàlla na fi yàgg tawel yow yaa ñu jibboo yaa ñu xorom yaa ñu kaani waa kay jërëjëf nee naa la loo xewle dinaa ñëw jërëjëf wax naa la xam nga géwél kan moo ko bañ kan moo bañ làmminu géwél wala bëri wax géwél kan moo ko bañ sàcc sàcc moom bëggul waxu géwél sàcc moom dafay mer ci géwél waaw sàcc dafay mer ci géwél ndax dafa bëri wax lay wax te sàcc bëggul luy biri yu nay silence rek waaye ku baax bëgg géwél ku baax nag bëgg géwél
ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa baax ba yàlla mujjee doon soppale ko doon géwélam yonent yàlla Muhammad dafa baax ba yàlla soppale ko doon géwélam di ko tagg ku ñu tagg ñaar rek a fi nekk mooy ku nay wala ku pauvre wala ku bëgg am lu mu joxe te joxewul wala koo xam ne dëgg da ngaa am melokaan boo xam ne bu ko kenn xam ko wala ku askanawul ci lu baax kooku rek ay bañ géwél ndax mbaax dama ko wax ma ne ko yow géwélu islaam nga amal noo war a men Abdou Lahad dañaa tuddee ku baax moom turandoom xëcc na ma ñaanal ma ci bopp tufli sama bopp ne sama nijaay téyel kii waaw Abdou Lahad ma ne ko islaam dalaa war a tiitaroo kon dafa am noo war a men te dëgg la ma nga ca te yàlla na yàlla taxawuñ ci mbokku taalibe yi xool leen ma nii ma wax li Baye Ousmane waxoon bëgg naa leen xool leen ma fii mbokku taalibe yi bëgg naa leen te man ak yéen ba ca kanam noo leen men neex na ma noo leen wax neex na ma loo leen dugg neex na ma maa ngi ànd ak yéen ba bés ak pénc ku may wor ci yéen nekkatu fi xool leen ma ma ne ku may wor ci yéen nekkatu fi yàlla rocc na lépp mu set ñu dëgguñu laa àndal te maa ngi war a doxal mission bi te dinaa egg yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla taxawu leen bégg naa ci yéen ak xajri homi daranzim jërëjëfe Baye Niass ba ngoon jërëjëf Baye